ये ना किसी से भी ले दी लन मो पिनेगा ये राफल ला टीवी ये इन क्या जा ना मनो बार responsable कल मैं responsible भी हाँ इला ली गई अना responsible भी hey koroge make sure everybody arrest all of them ila timo kono mo kana finti jede arrest everybody sorry bro abajan easy sorry I'm my brother man but yes. I'm the boss you are the boss yes yeah. What yes sorry I'm camera no you cannot stop this from camera no you cannot stop them from camera boy brother let me talk to you talk to me I'm hearing it is my ears that I will solely no brother look but get me this man no I know that but la mo ba mem fole pour ya understand camera get this man arrested please Nanga tuda Pap Njay fan fi fan Banjul ban bor Klaxin okay so you are responsible for the journalism you know these are scammers you know very deceptive people tricky 200 léegi loo wi noonu mu ne 15000 la win il faut ma dem ici 5000 ma jot 15000 bi léegi gën na la déedéet kay jël sista 200 la ñuy jël ñu ne fridge mu fa flash screen lu bari ay gestionnaire ay brodé ay mobile yooyu yëpp la ñu ay sobo yëpp ñu fa ñoo ko yow jot nga win wala yow win man foofu la toog sax Lo defar ni police la police lo li la ये ना किसी से भी ले दी लन मो पिनेगा ये राफल ला टीवी ये इन क्या जा ना मनो बार responsable कल मैं responsible भी हाँ इला ली गई अना responsible yéen lu leen dal rek ndofal leen ko yóbbee boo xoolee réew yi bari saasaay fa ñuy xam nit ñu xereñ xam nga ko muusa mën a naxaate buñ doon seet réew yi gën a ñoradi moom Gambie moo ciy jiitu foo fekk réew yuy mbaamalante rek Gambien bi moo ciy xam defet xawma lan la daal waaye xam nañ nattu de moo tax yàlla nag askan mu ne rek nu nit ñi mel nguur googu la leen di jox fu ne nii président mbàqu rëy boo xoolee ni mu tëxati nga natt ko ak yéen seen xel fi mu toll daanaka sutante doo ko ci gis réew mi nit ñu ñor moo fi bariwul gune yi juddu bërki démb saxa ci tane man bëgguma nit ku ñoradi ay magi jëmm di fontoo seen xel yi gan gu ñëw ci réew mi di leen nax am na pa buñ ko def ci beneen vidéo mu def xaftaanam hande police yi ñëw naan gars yi bandi lañ dañ ma 419 lu tax ba duñ la 419 yéen xamu leen xel bugg lu yomb ba dof man li ma gën a xiim mooy ndongo yi teg taabul xamee lu mel ni kalpe di hubbee ka tëj naan aca naka la na géem bi gaaw boo tegee 1000 win 2000 nga gis jeeg ju jël dépasse am def ci waaji di jaxase loxo yi mu taxaw fa xulli bëtam yi naan foog naa bii la de bu ekkatee nax la nga noqa ñàkk sa dépasse yéen du ngeen def yëfi nit daaw nii ngeen fi def ñu nax leen xëy benn suba rek ne investo ngeen yambar woo laaj lu muy liggéey mu ne la man AL group investo la bu ngoonee ku ne sol weer
def sa aso bi tiisaat dem dajee place di naan café ñëpp di ko waxtaane gune yi naan investo yi dee danañ soppi réew mi ku ne ngàppaara la bëggam di bind meeting woo xam ne day du ngeen ko fa wax seen njiit lay taxaw ak mbàqam lu rëy ñu xamee screen muy joxoñ naan yes as you can see the flow here boo investé si weekend bi moo gën a profitable gars yi di tàcc na naan muy thank you very much thank you you know, keep investing guys, we can change this country by the end of this year. Léegi lu ma bëgg a xam yéen former investor yi nu ngeen mujjee ak seen t-shirt yi ngeen koy fobeere léegi wala parce que niñ leen jekkoo moom bu doon man xam naa ne fompee kay 12 laa koy def bëggulu mbuuse ba dee fan yooyu dee xam naa nelawu leen xaw ma kanay defati online investment de waaye yéen du ngeen ca bokk Gambian bi baatu free lay bañ a dégg nit mën naa xoote lu ñàkk fayda base ku dëkk Westfield dana fexe dem ca parce que falaaya ba free dëri nga fa moo tax danañ leen rey rek xam nga Yaaya Jammeh fa leen doon xettali bi mu baanee karta parce que xam na ne ay dof ngeen am na ndongo yi ma xam li ñàkk ci karta mën nañ cee jënd pileen bët bu set nga xotti ay ticket naan naa bi bés bu ma ko jeeku dina xam lu time def yow kay yaa xamul lu time def naar bi moom mu ngi fi ba tey yéen yeneen cagaam bu daanu woon du ko fi gis yow ban àdduna bu yomb la nit mën a garantie ni boo tegee ñaar téeméer da nga teggi 15,000 lii a tax réew mi kenn mënu fee jur doom ju muus parce que boo xeewut ay mbaam rek ngay mën a jur man nag maa ngi xaar rek ba ma gis genn golo ñëw toog suma kër di jooy dëju karta don't forget to like and share. Also maa ngi leen a introduce Sarr Construction Company. It's a company that I am a part of. My cousin is the founder and he runs it. These are some of the services. I understand yombut pour nga trust contractors these days parce que many of them are profiting off of their clients, but I can promise you this is not one of those. Man bi am na years of experience in this field te ku jullite la ku dëggu la. Aim be more to help people in or outside the country buga sampa fi kir or anything te yang am jafe-jafe, and also to engage talented Gambian skill workers ñu mëna sëgg ci seen métier yi. All the contact info you need mu ngi ci flyer bi. Feel free to call us anytime. Peace.